tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su nekk ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne di fi tataane xibaar yi li gën a fës ci boppu xibaar yi nag dañuy wutali tribunal bu Ndakaaru kii di Azoura Fall nag daat nañu koy libéré li ko waral nag dañ ne dafa daal di rek am li nga xamante ne rek moom mooy feebar ci wàllum wér-gu-yaramam ci naka nu ne nag kii di Ousseynou Kairé mi nga xamante ne rek moom moo ko gunge woon nag moom ma nga ca kaso ba boobule audience doon nañ ko amal niki tey jii moo fukki fan ak juróom ci weeru mai ci atum 2025 foofu ci tribunal bu Franklin Déri bu Ndakaaru ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy avocat yi di Assane Gaye ñu gën koo xam ci turu Azoura Fall ak El Hadji Ousseynou Kairé ñoom ñooñu ñëpp nag ne nañu daal nañ leen bàyyi ñu daal di am rek bàyyi nëgandiku waaye juge bi daal dafa daal di nangu rek liberté provisoire maanaam bàyyi nëgandiku bu kii di Azoura Fall ba noppi ginnaaw bu ñu waxee ne rek wér-gu-yaramam mayul ko mu toog ca kaso ba waaye bu dee nag El Hadji Ousseynou Kairé moom ci jëmi boppam rek lii di wér-gu-yaramam nag moom ci jëmi boppam rek ne nañ daal mënuñu ko may lii di bàyyi pa négandiku seen procès nag niki tey jii loolu nañ ko amal waaye nag dañ ko daal di renvoyé ba 22 mai 2025 argument yi nga xamante ne rek moom la avocat yi daal di teg bu dee kii di maître Brice da Silva moom daat nay xam ne rek que ne li nga xamante ne daal moom la ñu xam mu leer ba leer rek te ñu mën koo garantir mooy nag représentation yi nga xamante ne rek moom moo jot a xew bu dee kii di maître Souleymane Soumaré moom nag daat nay insister bu baax ci fu ñàkk wala sax doyadil bi nga xamante ne rek doyadil nañ ko nag boobule dossier dene nag nekkul Azoura Fall rek moo tax mu war a am nag lii di bàyyi pa négandiku ndax moom ci jëmmi boppam rek bu ko neexee nag mu toog ca këram waaye na présenté ay garantie yoo xamante ne yu dëgër la yu wane nag lii di wér-gu-yaramam mayul ko benn yoon mu nekk ca kaso ba bu dee kii di maître Seth Larifou moom nag daat nay woote que ne kii di Azoura Fall dafa demal boppam wuy ji kon nag amul leen loo xamante ne rek moom la ñu koy toppee wala sax ñuy war argument ci manque garantie représentation bu dee maître Famara Fati mi nga xamante ne rek moom moo teewaloon ñi nga xamante ne ñoom ñooy prévenir wala citoyen modèle yi actif ci sensibilisation bi nga xamante ne rek askan wi doon nañ ko def nee na daal seen place nekkul ca kaso ba bu dee maître Bamba Cissé nag moom daal na cay toftal ne kii di Azoura dafa demal boppam Kairé moom ci yëmi boppam ñu ngi ko tegee loxo ci kanamu division de cybersécurité mu nekk ay ndaw yoo xamante ne rek yàgg nañ leen di xoqatal bu baax nag yàgg nañoo souffrir bu dee kii di Azoura Fall nag dafa am problème war nañ ko yóbbu rek mu gisante ab psychiatrie mu nekk nag mbir moo xamante ne rek naam certificat médical bi daal dina koy dëggal foofu ci hôpital bu Fann ne nag li nga xamante ne moom mooy trouble à l'ordre public na daal di jeex depuis arrestation yi nga xamante ne rek jotoon dañ leen ko def bu dee maître Ciré Clédor Ly moom ci jëmmi boppam rek daat na cay toftal que ne nag détention arbitraire ndax kii di Azoura Fall moom ci jëmmi boppam dafa bëggoon a wane na rek dafa daal di dund li nga xamante ne rek moom mooy mbugal ak torture yoo xamante ne rek na ko am nekk ay jëf yoo xamante ne rek boobu ak léegi mat na juróom-ñeenti weer amul leen loo xamante ne rek tey ji mën nañu wax ne flagrant délit la nekk kat yu nga xamante ne daal nañ koy wax waaye nag kii di procureur bu dee dafa violer lii di loi bi nag nañ duñ ko gaaw a juger daar waaye nag li leer ba leer daal mooy nag ma ngay sàkku rek ñu may leen ab bàyyib négandiku bi nga xamante ne rek moom la ñu plaider nag nee na moom daal bu sañoon ab liberté totale la ñu daal di am ndax mbir mu nu mel moom la ñu daal di bind rek ci article 127 618 623 248 256 ak 381 bu code procédure pénale mu nekk nag kat yu nga xamante ne daat nañ ko fay yëkkati bu dee opposition bu parquet bi nag procureur dafa daal di bañ ci liberté provisoire bi nga xamante ne moom la ñu déclaré ginnaaw ba mu insister nag ci wér-gu-yaramu kii di Azoura waaye nag li leer ba leer rek mooy fàtt nañu nag circonstance interpellation yi ndax ñi di force de l'ordre yi demoon nañ seeti ju ko comme ab terroriste daat ne indi ay leeral nag ci article bi ñu évoqué ngir défendre ko bu fekkee ne nag war nañ koo jëfee ci instruction wala ci flagrant délit nag gisuñ ci leen loo xamante ne rek mën nañoo jàpp ne flagrant délit la décision tribunal bi nag moom ci jëmi boppam dafa daal di sàkku rek ñu daal di may
nañu lii di bàyyi nëgandiku kii di Azoura Fall waaye ki nga xamante ne rek moom la àndaloon di El Hadj Ousseynou Kairé moom nag bàyyiwuñu ko moom Azoura nag dafa daal di jël dogal ne du jóge ko ca boobule bërëb tant que libéré wuñ xaritam bii di El Hadj Ousseynou Kairé nee na moom ci jëmi boppam daal mënuñu koo bàyyi ba noppi nag di jàpp xaritam bii di Kairé nekk kàddu yi nga xamante ne rek daal di nag koy yëkkatee ba tey nag ci wàllum xibaar. bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci paiement caution cugul waaye nag kii di Fadilou Keita bu caisse de dépôt de consignation daal na ciy jël ay matukaay yu am solo nag daal di koy annoncé mu nekk annonce boo xamante ne rek ñu ci bëri rek daal nañ ci am mbégte bu baax a baax rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy locataires yi ci ab entretien spécial boo xamante ne rek sekkoon na ko ak suñu nattangooy Seneweb moom Fadilou Keita mi nga xamante ne moom moo nekk directeur caisse de dépôt de consignation daal di àddu nag wax ci démarche yu am solo yi nga xamante ne daat nañu koy jël nag mu ñeel paiement ak caution yi nga xamante ne rek ñii di loyer kat yi doon nañ faral nag di ko jox ci naka ne nag ne nañ daal ñu ngi ci def ay démarches yoo xamante ne nag dina may képp koo xamante ne rek joxeeti nga caution fa nga koy yóbbu nag du fenn fudul caisse de dépôt de consignation ndax buñ ko defee rek nekk ci jëmmi boppam bu fekkee ne mënta réclamer caution 3 wala 4 weer ci fi nga xamante ne rek fa la luyee ne nag lépp rek dinañ ko daal di jowantiwaat bu baax ndax bu ko defee dinañu may locataire bi moom si jëmmi boppam rek mu daal di xam koppar yi nga xamante ne rek moom lay dugal bu ko neexee nag bu dee day génn ci kër ba mu luyee di déclaration yi nga xamante ne Fadilou Keita daal dina koy def ca wet ga nag ne na daal jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di luyee kër yi moo di caution yi nga xamante ne rek moom la ñuy versé nag ñii di bailleurs yi ñoom ñooñu nag dañ koy yóbbu ca caisse de dépôt de consignation ci naka noonu dañoo daal di gis ne rek caution yi nga xamante ne bailleurs yi ñoom ñoo koy réclamer dañuy continuer rek di ko réclamer te mbir mu nu mel nag dafay gën a cheral rek location bi rawatina ca diwaan bu Ndakaaru mu nekk initiative boo xamante ne rek ñoom ñooñu daal ne nañ bëgg nañu koo dakkal rawatina nag jëf yi nga xamante ne ñaareel courtier yi ñu ngi koy jëfee nekk intermédiaire ci diggante locataire bi ak bailleur bi nga xamante ne rek weer bu dee nag ñu daal di koy jox caution mu nekk caution yoo xamante ne rek locataire bee koy versé te bu waree génn nag duñ ko delloo mbir mu nu mel nag ne nañ daal ginnaaw bu ñu leen di fayloo caution 3 weer nag jot na locataire yi moom si jëmi boppam bis buy génn rek mën a génnaale li nga xamante ne rek moom mooy 2 weer yi mu récupéré nag kopparam mu nekk initiative boo xamante ne rek daat nañ koy boot ci lépp loo xamante ne rek tey jii mën nañoo gis ne nag ñaare dafay faral di jur coow ci diggante nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy locataires yi ak ñii di bailleurs yi ndaxte nag ñaareel seen caution duñ leen ko delloo bu ñu waree génn ci naka noonu daal lañu daal di jël dogal lekk ngir bëgg a yóbbu yëf yi nag ca caisse de dépôt de consignation ndax ñaareel nag ñoom bailleurs yi ci seen jëmmi bopp nag dañuy wax ne rek ca la ñu joxe woon comme caution ci la ñuy defar lépp loo xamante ne rek yàqu la laata rek ñuy luyee boobule kër nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañ koy xamle ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wutali diwaan bu Mbuur mbir mu doy waar nag moom moo fa daal di am ab maçon moom moo daal di rek faat soxlaam ci kaw lalam la ko daal di faatee ba noppi nag daal di tëdd ak néeg boobu ba set ma ngay wéy ci turu SF Diop moom nag bu ñu muytulee rek caabi dina ko féete ginnaaw bu ñu ko defee rek ca parquet bu Mbuur dafa daal di rendi jabaram ba noppi nag tëdd ak moom ci kaw lal moom nag yëf yu nu mel mi ngi daal di am rek ci guddik dimanche jëm altine yemoo fukki fan ak ñaar ca quartier Santhie 2 te diwaan bu Joal bu ñu sukkandikoo ci l'observateur mi joxe boobu lee xibaar nag moom sëriñ boobu di woy ci turu SF Diop dafa daal di njott na rek jabaram bi dafa daal di am far maanaam daal dafay njaaloo ci naka nu ne nag la ko daal di faat boo xamante ne rek faat bu doy waar la ne na nag lépp mi ngi daal di door rek ci jamono bi nga xamante ne rek doon na woo soxnaam jotul ko benn yoon ndekete téléphone bi ci kër gi la ko bàyyi mu def nag boobu li remarque meex ba fottu ginnaaw nag ba soxna sa ñëwee daal di reerandoor ak ñoom ak seen xale bi nga xamante ne 4 at la am doon xale bu góor ay côté 22h dégg nañ nag xuloo ci diggante SF Diop ak ki nga xamante ne rek moom mooy soxnaam soosu nga xamante ne rek dinañ dafa génnoon këram yàkkamti nag ci naka noonu daal la yëg ci kaw terrasse ba daal di expliquer ki nga xamante ne rek moom mooy sëram problème ba na mu demee ba mu ñëwaatee nag SF Diop daal di njortu na rek xale bu jigéen boobu nag di soxnaam daf doon wax ak téléphone ak faram ci naka noonu nag lañ commencé xuloo naam sax xuloo bi yàggul ginnaaw nag ba ñu tuddee di nelaw ci Fatou Gueye ba mu nelawee rek lañu ko daal di xoj ba mu ñàkk bakkanam
moom ci jëmmi boppam rek ginnaaw ñaawteef bi nga xamante ne daat na koy def nag dafa tëdd ak moom ba set wecc nag ngir mën a gëmloo nañu ne nag dafa daal di faatu ci anam bu naturel. waaye nag ginnaaw bu ñu yëgalee brigade de recherche bu gendarmerie Saly Portudal ñu daal di fay ñëw ci kanamu enquêteurs yi nag kii di SF Diop mujj na wax ne rek moom moo faat soxnaam si ba ñu ko laajee ne nag dafa njort ne dafay njaalo looloo tax nag mu daal di koy faat. autopsie bi nga xamante ne def nañ ko nag niki démb dafay daal di wane ne rek soxna soosu di wëy Fatou Gueye dañ ko daal di xooj du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. waaye dinañu nag kii di maçon bi daal bu ñu moytulee dinañu ko fëgg rek sous mandat de dépôt. procès bu lu mel nag dañ ko daal di renvoyé ca kanamu chambre criminelle ba du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.